wàllu jëflante la observateur xëye tey diggante Sénégal ak France wala Macky ak Macron di ñaari njiiti réew yooyee yéenekaay bi ñëwaat ci tuuma yi ko topp nag boobaak léegi moom président Sall ci ne dafa jébbalu daanaka ci ñoom waa France ba su yëkkatee jéego jëm fa ñenn ñi ne daa wuy jib convocation ngan gi ci mujj observateur ne mucc ca di ngan ca France bu président doon fa teewee ndaje mu suqaliku entreprise yu France yi tax a jóg añandoor fa it ak naatangoom Emmanuel Macron yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne sénégalais yi amoon nañu nag yaakaar ba mu faloo ne dina dog wala mu fexe ko dog bu mu jaam gi suñu digg ak tugal waaye daanaka na woon foo woon donte léeg-léeg rek mu wane jëngu ci doxalinu yenn ci entreprise yu France yi fii waaye ba tey ñu ne buum gi dogagul observateur ne ana nag lu ko waral ndax du réalité d'état di bëgg ko waaye ñàkk mën def Momar Diong journaliste di jàngatkat ci observateur ba tey ne doxalin wi du lu ko bett ndax France mësuñu baal Abdoulaye Wade doxalin woo woon ñu ne rawatina wàllu taxe yi mu tegoon ci appel yu Orange yi di appel yi daa baaw bitim réew dugg fii Sénégal ak it tëju base armée bu France bi fii waraloon sax ñu ne ci watey 2012 bi ñu ne soreetul Sénat bu France dalal candidat bi di Macky Sall di lu wane kon ne France tànnoon na mbërëm kon Momar Diong ne du faiblesse bi mu la gis ci doxalinu président Macky Sall waaye xëy na kuy fexe fay naar ba xorom moom Momar Thiam moom di enseignant chercheur ci wàllu marketing politique ne gisul président bu faible waaye président bu nu faiblal ak i ancien collaborateur yu koy song naka noonu collaborateur yu ne patt mel ni ñu ci ànd ci suuf ci cong yooyee ndax mu ne ci njëlbeenu nguuram sax moom président Sall amoon na ñu ko daa défendre ñu mel ni Abdoulatif Coulibaly Souleymane Jules Diop wala yenn ci ndawi parti bi waaye ba sànq furaas daal di xideen rax ci dolli moom wax ci am ne France nag mi nuy wax bu nu fàtte ni mooy premier partenaire yu cosaanal Sénégal ci wàllu koom-koom Ali Fari Ndiaye consultant ci wàllu relation internationale moom it ne réalisme la gis ci doxalinu président Macky Sall maanaam xam naam li nga bëgg waaye ràññee li mën a ne te wooweew doxalin mu ne mooy bi gën a wóor ndax risque ya xii ni mii ni bari wu ca naata ngoom Alpha Wali Diallo it ba tey observateur ne président intérêt Sénégal lay gérer du mën a doxalee rek idéologie wala xaac yu amul mucc yéene kaay bi di l'info moom relation ba mu kañ mooy bu sud misaal gi mu ci joxee fii ci Sénégal di kër gi di ICS industrie chimique bu Sénégal ci loxoy groupe Indonésie bi di Indorama ndax tey mu ne mooy kër gi njëkk bi defar wàllu engrais phosphatique ci Afrique suufu Sahara bi ñetteelu kër gi ci Afrique ci boppam enquête yéene kaay moom xëye waa Turquie yi tiital waa Bargny mu ne ak seen kër gi di Toshali di kër gu yëngu ci wàllu sidérurgie askan nu baax ñi ragal ñu jële leen ci seen i suuf mairie ba bu baax ñi ci enquête yéene kaay ba tey di leeral ne du moom mooy ki joxe suuf si waaye état bi ci laa sit waati waawoon pël ak seen tiitànge lu ëpp ñaari téeméeri njaboot yuñ fu bëgg a toxale ci ñu ne directeur général Sénico nas lu ni mel moom sëñ Abdoulaye sàmm seen dëkkuwaay yooyee la tribune xëyee politique ak kilifa gi war a doon jiital opposition bu Sénégal yéeni kaay bi ne Idrissa Seck la ñi ëpp ci opposition bi tànn dale ko ci Alaaji Malick Gakou Papa Diop Madické Niang Issa Sall ba ci Hadjibou Soumaré Khalifa Ababacar Sall na ko noonu donte Ousmane Sonko moom ka mu gis mooy Abdoulaye Wade Moussa Tine njiital ADP ci yéeni kaay bi di Vox Populi mooy gan nga tey la mu gis mooy Macky Sall dafa war a bàyyi politikantu gi ca wàccoog diggéem nga fi woon ak waat nga ne du yowtu troisième mandat ndax mu ne mbiri troisième mandat dafa foofu bloqué réew mi jamono yi néewal sax doole président de la République élection locale 28 mars 2020 yéene kaay bi Sud Quotidien la mu njort mooy ak tuxal geneen ñetteel bi yoon ci yéene kaay bi Babacar Fall bu Gradec di leeral nag ne kenn mënut a bëgg nag mbir ak safaan wa Le Quotidien diggante Macky Sall ak waa UMS la xëyee di mbootaay magistrat Sénégal yéene kaay bi ne président téye na ndimbalam daa yónnee mbootaay gi maanaam ñeen fukki millions ya artistes yi ñoom bataaxal bu tëjuwul lañu ko yónnee moom jiitu réew mi ci seen nekkin ak jafe-jafe ak mbas mi ñu nekkee boobaak léegi jàng nañ ci yéene kaay bi di Les Échos ne ñenn ci artistes yi sax bu nu tàllalu loxo yi du nu dépense u mbas moomee nag ak xeex beeg kër docteur ak njàmbaar gi nu ci boole libération xëyee ko junneeg juróom fukk ak juróomi nit ñu wér ci ay bés dong donte juróom-ñaari téeméer ak juróom benn yu am jàngoro bees ji xayma nañu ko ci ay bés genn gi ak it fukk ak juróom-ñett yu faatu ci Les Échos ak mbas meeg màggal gi nu dëgmal nag ab groupe chercheur di aji gëstukat dafa rapport yégga ko ku tedd gi xalif général ku lu murit ak ñu ne comité d'organisation màggal gi ci ni màggal googee mën a doon luy gën a yokk lawuk jàngoroy coronavirus ci Sénégal yéene kaay bi ne ci rapport bi bokk na ci la ñu gis nepp xalaat sàkku ci taalibe yi ku ne fa nga ne nga màggale fa te bu boobaa ñu ne dina dëppook taarix ci niñ daa màggalee démb docteur Soxna bokk ci ñi mool rapport bi leeral nag ba tey ci yéene kaay bi ne dogal bi cogganu guy gi kilifa yoon wi ak comité d'organisation bi rek nag ñooy ñi ko yor du keneen wàllu lamb Gris Bordeaux génn na ci combat ak Balla Gaye 2 wala mu ne bu koy sëgg mu ne du doon Gaston Mbengue ne promoteur di lu nu jàng ci observateur nee na sax fa fukki millions Gaston Mbengue yi mu jotoon encaissé dina ko delloo